édition bu njëkk bu ñuy amal salon virtuel wàllu menuiserie bois ébénisterie bi ñu amal ci village artisanal bu Tambacounda association des artisans amis de la nature daanaka liñ ci doon séentu am nañ ko ki nga xam ni moom mooy ministre des forces armées maître Sidiki Kaba nekk président ADESOR association pour le développement du Sénégal oriental rafetlu na liggéey bi waaye itim ba tey mu wax leen yoon yi nga xam ne buñ ci jaaree waxambaane yi ak artisans yi danañu war a mën a jot ci financement yi. ren nañu utiliser lu toll 150 milliards. En même temps, les 50 milliards, nous consacrer essentiellement au financement. Je lancé un appel aux artisans, aux jeunes Tambacounda pour nous mener à décider dans le cadre d'un forum. Ñu def seen mémorandum ci cadre Joseline Baoulé Couston bu LUXDEV waaye itim ba tey ki nga xam ne moom mooy Souleymane Jules Ba doon wax ci turu association des artisans amis de la nature nee na fi mu ne ni ñoom ibbi nañu seen ay bunt ba mu yaatu fas yéene gën a mën a amal ay xëy jagleel ko waxambaane yi bu ñu leen jàppale ci wàllum financement. loolu moo nekkoon problème mais ñun on a compris ak ñi nga xam ne ñoo ñuy accompagner ñu ne kat ñun léegi dañu war a jóg am lu ñu teg ci taal bi pour won autorité bi pour won partenaires yi léegi ñun xam nañ fan la ñu bëgg a dem te bu ñu amee ñu jàppale rek automatiquement dinañ yegg fi ñu jëm. kii di Abdoulaye Sarr président chambre des métiers bu Tambacounda ak ki nga xam ni moom mooy Birame Faye nekk président association artisan amis de la nature bëgg nañu nguur gi jàppale leen bu baax a baax ñu mën a jot ci li ñu naan marché public mobilier national.